voilà donc ñu ngi ànd ak yéen ci seen foire ANET bi nga xam ne donc démarré nañ compétition yi ak catégorie yi nag ak race yi mooy les plus beaux nag ñoo nekk ni ñoo war a compétir toll nañ ci nag ay 15 ans yooyu wala 20 yoo xam ne nii war nañu yëg sur podium war a dem compétition bi qui sont donc certes comme ay différents âges yoo xam ne ni donc ci maanaam compétition bi donc ci tamit gis na seen taxawaay nii vraiment ñu remarqué ne donc taxawaay bu rafet la donc kon donc ñoom ñëpp ñoo war a yéeg sur podium ak devant donc les membres du jury bu ko defee nag ñu mën a maanaam ba partager le plus beau donc de la saison fi nga xam ne donc moom mooy à Mbacké ci donc ci foire ANET bi nga xam ne donc édition 2025 gis nga donc ñu leen aligné wu rek ci fi nga xam ne donc moom mooy ci léegi devant les membres du jury. Voilà donc en ce moment les membres du jury ñu ngi donc di def la vérification su fekkente ne ñoom ñëpp am nañ seen ticket de participation à la compétition de cette catégorie donc ñu ngi vérifier ku ci nekk donc ñu xool ba xam apte na je sais pas wala boog li nga xam ne donc moom la ñuy décrire les critères donc de la compétition yooyu yëpp xam naa ne ci la nekk ni chaque son ticket de participation donc nga xam ne donc moom la ñuy def teeroo tey noonu la ñuy demee ci li nga xam ne moom mooy la compétition des plus beaux. Mor masallah mbokk ci waawoon la bergerie Cheikh Ibar la bàyyeekoo Ibar la bàyyeekoo ay box numéro 58 moo nekk ci biir askan bi. beneen ñëw na ngay ñëw waawoon la jóge moom day président Cheikh Ibar ngay ñëw macha allah mi ngi noonu lay sar numéro 59 mën nga préparé box numéro 56 moo nekk ci biir. macha allah mi ngi noonu président Khady ma ko indi mi ngi noonu Khady moo fi gañe woon taw mal espoir macha allah mi ngi noonu beneen fili boo wàcc na beneen yëg Amadou Mbaye beneen dugg na Amadou Mbaye dem na jile woon macha allah mu ngi noonu. Box numéro 89 dans la case de la vérité. Mesdames et messieurs, on est en train de vivre la 16e du Grand Salon Association Larmé Page Touba ici. journal bi yéen macha allah. di def ay rotation yu wóor macha allah xar maa ngi noonu xar maa ngi ci biir di def rotation booy bu kontaan na ñu ne benn tàllal na loxo yi nan ko kii dafa jaar macha allah benn xar ñoom ñu ngi ci biir di def ay rotation ñu ngi ci biir di def rotation en tout cas ñu ngi noonu bu ngeen bëggee commentaire leen ci direct
ñu noonu Ablaye Sarr xar maa nga ca kaw. xar baa ngi ci kaw macha allah bu nekk xar bu doy waar. benn xar bu yéemee gaynde koy tëj xaw ma day waaj xaw ma day waaj en tout cas xar baa ngi noonu ci biir xar baa ngi noonu xar boo xamee ni dañ am ñaari kilo waaw moom Casamance moo ci gën a taaru la gars yi jàmbaar yi ñaare deuxième édition de la foire ànd ko li nga xamante ne Box numéro 4. Box numéro 116. ban box la boy kay ñu ñoo Pilibo box man jaay la jigéen bi loolu man jaay baadu bët baadu bët en tout cas nii loolu gaynde kar na ko xar bi def na récréation macha allah Ablaye Sarr xar maa nga gaynde ca kaw. kar na ko xar bi def na récréation mi ngi noonu mi ngi noonu mi ngi ne jàkk boy bi bàyyam nekkoon na fi champion léegi Box numéro 105. Se prépare. waaye Serigne Gueye nekkoon na fi champion léegi mooy bi bàyyam nekkoon fi dara ak a bëgg xar bàyyam mën na ko jënd xar mi ngi noonu day dawalal gaay rek ci bàyyi Box numéro 16. Se prépare. macha allah xar baa ngi noonu beneen ñëw na en tout cas mi ngi noonu jàkkaarloo mooy dañoo football ñaari tànk yi jàllaw la en tout cas loolu ci mu dégg xar baa ngi noonu Moussa Ndiaye moo ko moom Baara Ndour moo ko indi waaw Moussa Ndiaye moo ko moom Baara Ndour moo ko indi Baara Ndour mii en tout cas mi ngi ne jàkk xar bi xar baa ngi noonu le Pilibo mal Pilibo Ablaye Sarr yaa ngi ci mal mi ngi Pilibo noonu macha allah mu waaye ngi Pilibo noonu. yaa ngi noonu xar bi ngi ne jàkk Ablaye Sarr xam nga ne jàkk xool mu. xar baa ngi ne jàkk xool Ablaye Sarr xar di maa mooy ngi jàkk. mi ngi noonu macha allah mu ngi noonu. wala ñooñu wax ne jigéen ñi vidéo mu ngi vidéo. benn goro Adama Diouf ah ñu wëcc wëcc ko Adama Diouf. wëcc goro Adama Diouf mais dama xam ku ko yor muy gaynde bu ko gaynde bu xaar bu ko gaynde bu Box numéro gaynde 2. ne fixé bu ko bu ko rek nga xam ne Box final. ñu noonu dugal na ko Ecco te chi grande. ñu noonu boxu nga ne booy kaay jege fi nga ne boxu boxu Box numéro 5. màggal la ñu noonu jóge fan macha allah. Box numéro màggal la jóge 65. Dakar la jóge Tel Diop. waaw mi ngi noonu Dakar jël Jóob la jóge Box numéro 11. Ablaye Sarr waa Dakar dañoo am macha allah mu ngi noonu. léegi ci mal Box numéro 46. box numéro 16 la jóge box numéro 16 mu ngi noonu macha allah. en tout cas mi ngi noonu Box numéro 117. donc maa ngi yéen macha allah mu ngi noonu. day waar màggal la ñu noonu bii màggal nga ca kaw Ablaye mais Sarr. daanaan 103. daanaan xar bu doy waar 103. mi ngi noonu ci biir daaw juddu wutoon sama sëriñ. daaw bi ñuy natt yaayam moom la yaayam ëmboon macha allah mu ñëw tey. tey mu ñëw taw macha allah mu ngi noonu. noonu. ci Pilibo yi. waaw Ablaye maanaam Sarr xar ma dugg na ci. espoir bi war a jël première a ngi nii foo ko teg. espoir bii moo war a jël première foo ko teg. en tout cas moo mën espoir yi fi ne foo ko teg. maanaam ci maturation laa ko teg Ablaye Sarr. xar baa ngi nii Ablaye Sarr. Amadou Mbaye ci bët nga nattee. en tout cas xool na espoir yi nii Ablaye Sarr ci bët nga nattee. gis nga ko fi man Ablaye Sarr ci bët nga nattee. en tout cas mi ngi noonu Dakar la jógee moom tamit macha allah mu ngi noonu. moom Dakar la jógee moom tamit Box numéro waa 102. Dakar la naroon nii moo taxit gars yi nee nañ quatre box yi waroon na ñëw Box na dem Dakar 102. macha allah. macha ah allah dañoo déglu. Box 80. ndax la. en tout cas dañoo 114. am 4 jours mu bëgg a ñëw mais est-ce que nekkul règlement bu nga xamante ne. 114. Box ndax dañoo nekkoon ci foire. mais xam nga règlement moom 115. day tënk ñu ko ay ñu yëpp a gis wëgg waaye nag foire boo xamante ni
ñii dugg moom du nag ah Match numéro 1. kon ñoom seen oto dafa pante ñu ne waaw mais dañoo nekkoon ci beneen fois Élevage de Tomates ici. Organisateur également. Talla Ndiaye Nous muy félicitons tous ceux qui ont fait ou l'ont apporté leur pierre à la construction de l'édifice. Talla Ndiaye Le président du jury s'appelle Tchermoni. donc ki nga xamante ni Il fait partie des membres du jury, monsieur mu doon daal mooy Loïc Diagne. mooy Talla Ndiaye Ba Mbacké Il est membre du jury également notre ami le clan de Cissé. Il est membre du jury, le champion et l'infatigable. El Diop. Il est membre du jury également. Mon petit Askey. Donc, mesdames et messieurs, c'est toujours un plaisir d'avoir des champions, des connaissances. Ce soir, Amadou Mbaye beneen xar dugg na beneen xar dugg na ngay tuub macha Allah mu ngi noonu mu ngay tuub en tout cas mi ngi noonu Amadou Mbaye jaay nañu dem Amadou Mbaye jaay nañu dem amateur Coach numéro 13 direct baa ngi avancé mu ngay dox mi ngi dox gars yi di ko suivre macha Allah mu ngi noonu en tout cas mi ngi noonu dugaloon nañ ko ci yooyu yëpp Adama Diouf dugal na ko macha Allah Coach numéro 13 loolu doy waar Kasum Kala ngi noonu lu jëli woon macha Allah Kasum est-ce que amuloon lu mu doon jëli da doon photo Abdoulaye Sarr xar baa ngi noonu en tout cas Kasum dama bëggoon duma doy déedéet en tout cas mi ngi noonu ay waay ngeen yéen ñaar en tout cas mi ngi noonu mi ngi def rotation est-ce que tooñoo ko mi ngi def rotation Abdoulaye Sarr est-ce que tooñoo ko non tooñu ma ko Abdoulaye Sarr est-ce que tooñoo ko tooñu ma ko Abdoulaye Sarr en tout cas xar baa ngi noonu est-ce que tooñoo Kasum Kala xar baa nga ci macha Allah mi ngi noonu mu ngay watal xar ngay watal Abdoulaye Sarr macha Allah mooy noonu Abdoulaye Sarr xar baa ngay watal mi ngi noonu Abdoulaye Sarr xar baa ngay watal day dem koy raay Abdoulaye Sarr xar baa ngay watal day dem koy gësëm Abdoulaye Sarr xar baa ngay watal macha Allah aja ba tey ñu jikko bu am solo muy wàlle pipo di xar bi dàq ci koor bi ñu leen fàttali nag suñ ko ku ne xam ne añu añeri mooy daw Coach numéro 11 Coach 91 moo nekk ci biir responsabilité bi yaakaar naa ay membre du jury. macha Allah waaye ñoom commentaire lu mu wax nii en tout cas mi ngi ci directement Adama Diouf macha Allah ñu lay ziar waaw en tout cas am na keneen kuy ñëw ñam ñu kër en tout cas mi ngi noonu macha Allah mu ngi noonu Abdoulaye Sarr mi ngi noonu xar maa ngi Coach numéro 91 moo nekk ci biir. mi ngi jooy xalal xalal mi ngi jooy xalal macha Allah mu ngi noonu mi ngi jooy xalal Coach numéro 11 Abdoulaye Sarr xar maa nga ci biir des fois damay saytu mbir mi di xool ndax rek la Coach numéro 91 xar maa nga ci biir xar maa ngi noonu ci biir Abdoulaye Sarr xar maa nga ci biir maa ngi responsabilité. xar maa ngi noonu ci biir Coach numéro 11 Coach numéro 46 jàkkaar na ziri ba pare jooy jooy mooy may ñu macha Allah booy baax na voilà macha Allah macha Allah mi ngi noonu Coach numéro 11 dans la tasse de vérité. Coach numéro 11 moo nekk ci tasse de vérité. cuulul bu ñuulul la yor en tout cas ñu mi ngi ngi noonu jàll fii di ko xool. soo di bàyyi di ko vérité nga. dëgg di ko sa waay wàcc sa kaw. waaye nee waay na naan ma Téekéene téekéene
gaynde gaynde macha allah gaynde xar maa nga ci biir Ablaye Sarr aussi Ablaye Sarr xar maa nga ci si dina waaye do jàmm yi naa la Babacar Boy sama jàmbar nañ ko mu nekk añoo bu exceptionnel waaye añoo bu doy waar waaye añoo bu jekk waaye añoo bu rafet Seni